Salam alaikum wa Sénégal, c'est Zeyna. Zeyna, finaliste Sen Petit Gallet version Hip Hop 2018. Wa musique bi may def yaqul dara ci sama jang. Ndax ma jang du temps bi la rek. Li jappé ma compétition. Avant tout d'abord dañ koy fêter rek. Que le meilleur gagne. Di ñaan jour bobu non inshallah. Abdoulaye jaxaté sama adversaire bu ko dara jot. Marit même chose, ñi féké ko ci jamm. Ci katanu suñu borom may jël ndam bi di len jox rendez-vous nak le 29 décembre au 6S entre 5000 francs. Dans un premier temps dama ko doon gis muy évoluer ci affaire sport basket ma ñeu waxtaan ak ben entraîneur muy wax ci mom wax bu rafet ñaan bi du continuer di am parce que sa dom bu jublo ci dara rek té mu ci double toujours ci tank yu bax ak buñ koy yedd mu ci top tank yu bax ma changer de cap papa mu changer de cap yaayam changer de cap ñi ñaan ci musique bi man sax duma ci tit parce que yaayam dafa bax papa mu bax sama dom la moy sama tiat mais amna ful bo xamanteni ni am yermande rek motax muna ma yaay damay wëy kérok bu taw bi tawé fi sama yéré yépp yaax ko daf ma né yaay muna ma li duma ko sétane deug la yeungutuna ci terrain basket ma ngi basket ma ngi jang ma ngi wey mais fu mu ne ni bu ngeen ma mu ne may touti rek ngeen bayima ma dem sen petit galle ma dal ko ri manako yo nga dem sen petit galle pour lan mu ma dama la bëgga jappalé ren mu am vacancier bu fi ñewon mo and ak mom bu mu démé ji jël ko mu ñew mu triste dal bu mu ñewé ma ko azé yo fo lo jëlé fi mu ne ma yaay jël nañ ma dal mais damay dugglu ñu woma ñu dal ko wo ñu ko zéna ké ma sa mu ne len waaw ñu ko finalement sen petit galle jël na la bu muy waxo ma papa dañu tit ñu daj ak mom ci buntu bi mané ko lan la sa yuhi lan la mu ne ma ya gaay jël nañ ma papa ma wax na la yef yi dang ko tek tiaxan mais lut tiaxan gis nga Zeyna mi xola day ñew fe di ñu rombu mais day ñew di kaf ak ñun di wax ak ñun di toñante dal bu diké bu démé ba ñu man ko wa yow ndey sen tay deglu ñu la mu ne ma tan aja nopi len rek yeen ñi jaay ndek bu soobe yalla di neen da len fental way bo xamni ci lolou lepp affaire kaf dong la gis nga kon tay li mu yottu ni yalla na jëm kanam ñoo na ma papa dama bëgg dem sen petit galle manako ah sen petit galle ba wor na mina ma si papa wor na mom lañuy sétane fi won mu ne manako ah légui ni ñuy def mina ma dang may jox pass ma jox ko pass mu dem bu mu démé yalla atté mu ñew mu gagné mu ñoo na ma papa gagné na mais bobok légui ma ngi koy ñaanal diko encourager ngi comportement am parce que tek na tankam fum ko waxa tek bon tay yahalu ko dara ci jangam. Ok Zeyna from Cam xam nga ma fi ak lu yag be gaw ni new ni man mi ma fi ak Zeyna la oh du ndey chou boy de nga deg sama nem nga dadi yukh woy make toj geur ci sans ou fostu baba sans bi neex ma truc oh di la woyé baba dama yek ci foster ray bi man ak yaw sama sabri game di gen nga yukh oh oh. Salam alaikum Sénégal. Man ma ngi tuddu Abdoulaye Diakhaté, ñu gën ma xam ci ALD. Man ma ngi finaliste sen petit gala version hip hop 2018. Waaw ma ngi dëkk Rufus. Man musique bi yaqul dara sama jang parce que ma ngi dalé nek ci rap depuis momay def sem 2 ta ma ngi avancer. Kon musique bi yaqul dara sama jang dal. Konguer bi mom buntu la tamit xam ba. Bo xam tane dañuy may ñu gëna avancer, gëna xam ba gaay gën ñu xam ci musique quoi. Parce que ñun yag nañu def nek ci rap bi ni te ken xamuñu final bu doon suba sax ñu jé ku ñu xol xamni paré nañ ñaan monsieur le maire xamba ak gaay nek fi borom alal nek fi xamba parce que man rio rek la am quoi suma sañon ñu mayma ay car mayma ay tous xamba gaay mëna sol quoi fuñu dem tamit ñu xamni ñoñ la andal quoi. Assalamu alaykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu Sénégal yépp di ci jital nak wa teungay surtout nak responsable politique nga xam ñoni teungay li nga xam ni xalé yang koy def polo waye po bu fekente ni xalé ba koy def gisoko mu jadd ben tank te yakal ko jangam donte sax ando ca amna téré go xam ni do ko téré li nak mom da ko yag bëgg ba mu nekké xalé ba légui li moy fo day nek ci kër gi di rap
kenn du xam lu muy wax guddii becc ak suba ngoon li daal xam naa ni moom yàlla mën na ko cee may ndam ndax bëgg na ko wax dëgg yàlla bu jàngee ba wàcc bu toll ci buntu kër ga teg saag balaa teg saag bi commencé na mi ngi rab amul benn problème ma li ma koy ñaaral mooy yàlla may ko ndam lu sedd guy ci barke sayidina mohammed sallallahu alayhi wa sallam te bu ñëwee ti mu doon li gën ci moom ndax papa lay bu amee ndam tëngee gépp am ndam rak la waaye rak la boo xam ni tey jii vraiment yor na xol boo xam ni man naa ni man mii magam sax yoruma ko quoi vraiment ku ma déggal la vraiment koo xam ni nii ñëpp la amal jàmm ci kër gi waaw lii nag mu dugg muy seen petit galle dafa doon loo xam daf ko yàgg bëgg mën naa ni rab sax dafa doon loo xam daf ko yàgg bëgg. Gëmal sa bopp ba ñii la bëgg siis gis la set gëmal sa bopp bi coono mer bi yëpp dina set amal sa job gëmal sa bopp baa ngi waaj a màggeet gëmal sa bopp di nga boog si ñuy dagg buumu gàcce.